ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Masallah amna tegini masallah bokk na rew mi masallah ma so ko bokk rew mi moko andi suñu ko rew mi fa nekkon man na fa tegg ba tay Allah te am ci suufu Dakar ci jaay ci am ci suufu Dakar jaay ci du jeex ci tété mo ngi bokk waye da xol nit ñi seen jaxare seen nakar yeen leen di tek yu ñaaw yeen leen di tek kon yeen leen di metti di leen di metti dundu bu seer bi xalé jang amuñu dara man mi sama caat ak sama doom ji ñoom ñëpp jàng nañ ba yor seen bët ñu ngi ne amuñu dara amuñu fenn fu ñu liggéey ñu ngi taxawal kon nag Ousmane Sonko ñu lay yaakaar tey def leen Sonko di ko koy yéen am na fi yéen yéen laa leen di seere ci ñaari sëñ Touba Mbacke sama taxawaay bi Sonko ni ma ko bëgg a ndayam ko déw Sonko rek laa bëgg sama rajo wal faji sama télé wal faji ndax Sonko day bari leen koy génne wal faji kon nag man Sonko dama koo bëgg maa ngi koy ñaaxal ko bëgg a yéex yàlla na ko yéex am na yar bi am na ceeb bi am na ngor bi am na fit bi am na jom bi ndax mu ne ko yow yoo xam ne day waaye Sonko dana ko dana du wan looy wax Macky Sall ni ko bëgg a tëj Macky Sall ni ko bëgg a tëj Macky Sall ni ko bëgg a tëj ñu ko ko tëj su ko tëjee réew mi dal ci kaw ñu ko tëj Sonko yàlla dañ ko boole kenn mënu ci moom dara xool bay gisim wëcc Sonko Cheikh bi Cheikh génne Sonko ba ko wëcc mujj na man ci Dakar gësëm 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 wëcc mujj na man